Parce que l'autre Iran d'Aou, mais problème fi Iran d'Aou di liguey la. Tu as un petit bopam, xamna ni dañu rafetal ay kilifa lañu ku ñew ñu ouf la comme niko maye ñass defé kilifa la Seigne Baye Cissé Mansour dafa njaboté ñep mais ñi ci mu njaboté nak aussi tam dootu ñu nango titi mom mëna oyof mëna balé mëna pardonner mais dootu ñu nango titi ko xamné tu awona tax nga xew ba xew ko xamné ni ci kër tu awon lañu la nampalé defal la lepp ba tax ñu lay tudd waye buré da nga dem ci télévision Bougane Gueye mi président télévision muy PDG wu télé bobu di la baye nga fay attaquer l'institution religieuse. Ce n'est plus maintenant Iran, ce n'est plus maintenant Iran parce que Iran woné na bopam bay nañ ko ak martaba bay nañ ko kër gi waye liñu dul nang moy medium bi mu am parce que Iran ñëméwul taxaw ci bench mi wala mu bass ko wala mu def ko ci mbéd bi diko wax boba dina xamni dinañ jamar lok mom mais télé bobu mu tok diko def normalement Bougane Gueye Dany ak ñi rédacteur en chef ni communication sensible institution bu toll ni Khalif général des Tidiane am kuy tok ko nek oustaz diko attaquer donc cela veut dire que ils sont en complicité ak ñom soudé ñu ngi baye Iran ndaw muy continuer di def dans les normes di attaquer confrérie parce que la Khalif général des Tidiane une institution la tay bu doon déplacer wu fi di dem ci yene deuk sax dañ koy téro comme ni ñi téro ñi rawati na fi ci bir Sénégal mom Iran mom Bougane Gueye Dany day dem ci yawon ni mu sék ak Al Amine mom Bougane Gueye Dany té def lu rafet ba tuddé ko njabot Al Amine dan déplacer wu di ñëw té jamono ji Iran dafa Al Amine lay défié parce que Al Amine mi ko yar Al Amine mi nga xamni moy kilifa Bougane soppone ko bëgg ko mu bayyi ko ci biir kërëm muy attaquer Serigne Baye Cissé Mansour c'est parce que dafa tok ci télé té ay moromam raw nañ ko mom Iran daw parce que ñi am doolé ñi ñom Idrissa Diop ak ñeneen waxtaan kat yi ñu ngi leen di dégg fenen ñom Tafsir Gueye non dama ni ñom Tafsir Gueye ñinga ibi dara ñom matar sar ñinga ibi dara nek ay chef d'entreprise Iran daw biir tiawon gën ko bayyi mu jaay fa radi dara jamu nek dara Serigne Babacar la Serigne Babacar ak Serigne Mansour ñoo bokk nday ak bay gis nga man kër gi ñi sante ci duma ken warul wax seen wax parce que seen famille la té dañ leen wara warmalé lool Seydi Hadj Malick mais respecté wul Seydi Hadj Malick mais na fim koy waxé ñun moy débat bi parce que ken mënul dugg bir Sen TV ñew naan leen Iran li nga wax foko di waxanté ak Iran mais ñëmé wuko def ci yaw ñëmé wuko def ci pench mi parce que bu ko defoon ci bir pench mi sax dinañu wax autorisation amul lu gëna rafet nu ñu mëna waxé lu uté ni ñu waxé ni bu ko sétane mu def amul lu gëna waaw xam nga bu sétane mais ki ngay wax ci tamit Iran def nako fa ñaata yoon ki ngay waxal tamit Iran xam nañ ko ci rew mais xam nga Iran dama ne man mi wax yow ni dama ne mënu ñu wax ak mom neneen nu dul ni li wax naan feulé né il faut ni wala ni wa non xam nga lutax Iran dafa def lu dul yoon gis nga kilifa diiné ken kilifa tarixa boko attaqué da nga attaqué wala ñamu njaboté ñep tay Iran amna soppem yo xamni ni amuñu lu leen neex tay parce que ci kër gi ci njabot gi lañu bok tay Serigne Baye Cissé Mansour tay dafa amul luñ ko dessal ñun ci tarixa bi tay moy dafa yoré ndono Seydi Hadj Malick yëkëti juma Seydi Hadj Malick tu awon nek dëkk bo xamni ni dëkk moderne la bo xamni ni dafa aaju ci institution buy jël yeen décision yi dafay jaar ba paré di consulter ñëpp yow santo dara bokko ci famille bi sa yaay bokku ci sa baay bokku ci dañ la fa yar défaré la fa so mënul délo mëna baña doon mbiru sante sax mais non mais dégg ak mëna baña doon sante parce que nit ki mëna dara mëna ko gëna djégel sax lu dul sante wa mais xam nga ñaara pass moy ci wa dama wax dama né nit kër Seydi Hadj Malick xamé wuñu sante ndax Seydi Hadj Malick loolu la ñaan daf né won sama njabot li tax Iran mëna dëkk kër Seigne Babacar li tax Iran mëna fa tok néna ci radem gogul la gor gorlo ba nek ci milliardaire ci barki Seigne Babacar wa bu fekkene né mëna ñu ko fa jox cër bobu diko yobbu fune lu mu am nako geureume alal jamour bo cey wayase nang koy geureume sey bop tay Iran daw ci walu bopam mo wara mo nek di togn utiliser medium jamour Bougane Gueye Dany nak la responsabilité bi nek ci loxom te ñu ngi wax wa tu awon Céline communication tu aw ak kilifa yi nañu wax ak Bougane Gueye Dany parce que fi bi Bougane di jaare di attaquer suñu Khalif général ñun duñ ko nangu te télé bobu aussi télé jambour la mëno fa jël ben décision bu dul lool d'accord donc nañu lay responsable de télé ak ñi yor communication d'accord te ba paré lool mu lawale nak ci ñi waxtane diiné ñi nga xamni dañu yor affaireu diiné mu sensible yépp desk religieux nañu contrôler sen animateur sen conférencier d'accord lén li ñu jéxalé